أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñëwaat nañ sunu waxtaan ko ci ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul ñu nangul leen suñuy koor defal ñu weeru jàmm defal ñu ak nangu ñu xam ne weeru koor weer la wow yàlla def na ko muy weeru koor ak lépp lu baax lu ci aju rek taxaw julli joxe aw ñam rawatina alquran jàng alquran di weer alquran yàlla kat dafa wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon weer la wow nit ki war na góorgóorlu bu baax a baax jàng alquran karim ndax alquran am na anniversaire ci weer wii la ci weer wii la ko yàlla wàccee woon kon weer la wow yàlla ko def mu weer alquran di weeru njéggal waaye nag di weeru goreel ci sawara yàlla def ko weer woo xam ne fii mooy weer wu ñuy tijjee bunti àjjana di ca tëj bunti sawara waaye nekk saison boo xam ne barke la aw yiw la yërmaande la di weer woo xam ne fii làmboo na guddi gi nga xamee ne moo gën ci guddi yi guddi gi nga xamee ne moo gën alfu shahrin te mooy laylatul qadri guddi gi yàlla désigné lépp lu ñu war a def ci at mi di guddi gu màgg googu nga xam ne yàlla ni ñu ko nettalee di alquran guddi gu màgg la bu rëy la guddi gën koo rëy ci weer la woo xam ne fii ni ñu ko waxee woon bit bi ci ëpp solo yàlla daf ñu ciy jàngal ñett waaye ñu tudd ci benn rek ak li la ciy dimbali te mooy li ci ëpp solo loolu mooy dafay tàggat nit ki ci at taqwa ndax bi yàlla waxee yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mais yàlla kat nee na weer la wow yàlla daf ci farataal ci yéen koor comme ni ma ko defe woon ci ña leen jiitu woon ñu jiitu woon ni yàlla fa tegaloon ci ñoom koor amaana sax defin waa ñu ngi koy def ak ni ñu koy defe ñun mën naa wuute ak wuute mën na caa am waaye koor gi moom benn la woon dañuy woor ñun ñuy woor dañuy woor ñun ñuy woor waaye li ci jiitu mooy li tax ñu def ko mooy at taqwa mooy tënku ci ndigal yàlla bàyyi ay tereem ndax woor dëgg mooy tënku ci ndigal yàlla bàyyi ay tereem ndax woor baat bi waxoon na ne li muy tekk ci luxa mooy jàpp sa bopp ñu mën koo tekkee jàpp ci ndigale yàlla yi te bàyyi ay tereem jàpp ci li nga xamee ne yàlla daf koo digle ñu di ko def waaye li nga xamee ne yàlla daf koo tere ñu di ko bàyyi taqwa moomu nag li la ciy dimbali pour nga mën koo def moom nga mën a am réalité bi ci koor gi mooy taqoo yoo xam ne si dañu weer wi daf koo laaj nga xam ne weer wi daf koo laaj nit ki war koo def bokk na ci loola te mooy
sunna yi nga xamee ne dañ ko sopp ci weeru koor nga taqoo ko di ko def. bokk na ci sunna yooyu ku ne xam ne ne koor dafa metti nga téye sa bopp ci lekk ak naan, waaye bokk na ci sunna yi ci ëpp solo mooy gaaw a dog saa soo xamee ne wóor na la ne jant bi sona mën ngaa daal di dog amul lenn lu ñuy xaar. saa su dëggoo ci ne jant bi sona rek wala mu dégg ak nodd, loolu nag mën na koo xam ci anam yu bari. benn mën na koo xam ci ay gët, boo nekkee ci àll bi nga dem ba xool ne gisatoo jant ngaa dog. boo nekkee ci dëkk yi mën nañoo sukkandiku ci nodd yi wala ñu sukkandiku ci nouvelle technologie yu bees yi wane ne jant bi sona, lu mel ne météo masala ñu mën a xam jant heure ban lay so ban heure lay so. ndax loolu kat yonent saa sam daf cee ñaaxe, ndax yonent bi kat dafa wax ne laa zaala ummati bi xayrin maa ajjalul fitra wa axaru suxur. sama xeet wi kat luñ dañ ci nekk ci aw yiw di feeg ñi ngi gaaw a dog waxee itam daan ne saa su ngeen demee ba xool guddi gaa ngi ñëw jóge nii bëccëg gi wane gannaaw jóge nee jant bi so, nee na ku waroon na dog kon gaaw a dog bokk na ci yi nga xamee ne sunna la yoo xam ne fii nit kii daa war a sàmmanteeg moom, te ñu bañ a bàyyi dañuy def maanaam au moins su fekkente ne bii dañoo dog ñu noddu bun na naa julli ba noppi doo ko dog, waaye na nga mos dara ba noppi doo ko julli avant ngay julli, waaye bul continuer noonu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dane sunu guy woor yahuudi dañuy wuute nañu wuuteeg ñoom ci foofa, ndax yahuudi bu ñuy dog bala ñoo dog rek dañuy dem ba gis ay biddiw doo ko dog bu ñu wooree. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nag ñun bum ñu ca fekk. ñaareel bi sunna yi nga xamee ne bokk sopp nañ ko lool ci koor mooy nit ki buy dog mu dogee tàndarma su fekkee am na ko, su amee ju tooy ji moo gën, su ko amut mu am ji wow ji, su ko amut mu dogeem ndox. ndax jël nañ ci Anas ibn Malikin mu jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaan nabi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabaat, ci ay rutab la daa doge avant mooy julli. su ko amut mu doge ci ay tàndarma, su ko amut nag mu góox ñetti góox rek, ay góox ci ndox mi daal di dog rek, góox ci ndox mi rek daal di dog. kadalika bokk na ci yi nga xam kon loolu mooy wane ne sopp nañ booy dog nga doge tàndarma, soo ko amul nga doog a doge ndoxum kese. kadalika bokk na ci weeru koor day weer loo xam ne si lépp ngañal la, guddi gi ak bëccëg gi du weer woo xam ne si weeru nangu ñaan la. mu nit ki ne ñaan bari lu muy ñaan yàlla borom subhaanahu ay aajo, kenn ko ne am ngay aajo yaa xam noo ko ñaane sa borom te di ko ñaan yàlla ci diir weer koor yépp bëccëg geeg booy dog ak même boo dogee ba noppi ci guddi gi, ndax barkeeb koor guddi la ak bëccëg. rawatina booy dog nag ndax lépp loolu tax mu ne la biir koor gi ak booy dog ak ginnaaw bi nga dogee ba noppi lépp rek saa su yëkkati sa loxo ñaan yàlla mën na laa wuyu defal la ngëneel defal la tawfeex. tama bañ koo sàggane benn yoon, tama bañ a tàyyi ci ñaan yi itam, ndax ñaane lu mu gën a bari gën caa baax. am sa liste bi nga xam ne li nga koy ñaan da nga koy ñaan yàlla saa sooy dog ñaan ko yàlla, avant ngay dog bëccëg gi ngay ñaan yàlla, guddi ngay ñaan yàlla, lépp rek bu yàlla ñëwee rek defal la ko sa aajo yëpp dana faju. ndax avant ngay dog jël nañ ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñetti ñaan a ngi yoo xam ne si lu ñuy wuyu la kenn du ko delloo, te mooy
daawatu saa'imi ki woor ba muy dog ba waxtu muy dog ba ginnaaw bu dogee ba nopp lu mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala dana ko wuyu dana ko defal. ñaareel mooy daawatu mazlum ku ñu tooñ moo tax moytu la tooñ nit ndax boo tooñee nit bu la ñaanee yàlla rek mën naa yàgg de waaye dana mujj jékki-jékki rek dal la tooñ nit kon ñaanal ku ñu tooñ soo tooñee nit mu ñaan la yàlla soo waa kon kooku lam la ñaan yàlla lu yàlla di def la. ñetteel mooy ñaanu aji tukki kon ñeenti yëpp ñaan la rawatina nag mu dajeeg ajjuma ji nga xam ne gannaaw ajjuma itam lees di ñaan mu nangu kon nga ne yu bare daje na ci ajjuma ji nga xam ne mooy ajjuma ju njëkk ci weeru koor yàlla nañu yàlla defal suñuy mbébét lépp rek muccal ñu ci àdduna ak àllaaxira musal nu ci gàccee àdduna ak gàcce ak àllaaxira fajal ñu suñuy aaju sutural suñuy awra defal ñu lépp lu ñu bëgg rek amin rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar yàlla na yàlla defal tawfiix ñun ñëpp rek defal ko ñëpp defal ko mbooleem ñiy déglu te di topp di waxtaane. su fekkee waxtu wi ñu dog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom nee na ñett anam mi ngi nii ñett ñoo xam ne si seen ñaan des ko delloo mooy al imaamul aadil imaam bu jub bu tege ci yoon wa saa'im ak ki woor jamono ji muy doge wa da'watul mazlum ak ñaanu ki ñu tooñ waxoon nañ ko léegi. ak ginnaaw dog gi itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waa su ma saana dog daa wax daal idaa aftara qaala dhahaba adh-dhama wa btallat al-aruq wa sabata al-ajru insha allah loolu yonent bi loolu la daa ñaan su ma saana dog daa ne mer wi kat dem na ab talatal aroq maanaam sama boli gi wowoon léegi tooy na sabatal aju yool bi nag sax na insha allah. kadalika li mu fàttali mooy ki nga xamee ne kadalika da nga koo jox mu ndogu da nga koo jox dara mu ndogu doon te tàndarma la kooku lu mu la ñaanal tamit yàlla def ko ndax jël nañ ci Anas bin Maalik radiyallahu anhu mu ne jël nañ ci Saad ibn Ubaada mooy yéen saa dafa ñëw ci Saad ibn Ubaada daal ko indil benn bool def ca mburu ak diw mu lekk ca ba yéen saa moom pare daal koy naa la nga aftara indakum as-saa'imuun wa akala ta'aamukum al-abraar wa sallat alaykum al-malaa'ika daan ne yàlla na malaaka aftara dog na indakum as-saa'imuun wala ay woor yi wa akala lekk na ta'aamukum seen ñoom al-abraar way baax yi sallat mooy yàlla na julli wala yàlla na ñaan alaykum al-malaa'ikatu malaaka yi daal di koy ñaanal kon bërëb yooyu nga xam ne def ci nangu ñaan loo ko def na cee bàyyi xel lool ci weeru koor gi kon yàlla nañu yàlla jubal ñun ñëpp defal ñu tawfeex defal ñu ndam mucc ñu ci gàcce ak àdduna ak àllaaxira nangu ñu